ñu ngi leen di nuyuwaat di leen siyaar bu baax ñu ngi ba tey ci kër Serigne Mame Thierno Mbacke moom Cheikh Mouhamadal Mountakha jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Soxna Maylaat ñu fekk leen fi nga xam ne mooy waañ wi di ci wàllu ndékki li te Soxna Mame Soda Mbacke jiite ko jox ko ndigal ki nga xam ne mooy Soxna Maylaat mu sànni ay kaddu ci li nga xam ne moo jëm ci ndékki li kon Soxna May ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaar la mën nga ñoo wax ndékki li nga xam ne yéen a ngi koy préparé nan ngeen koy waaje. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu wér di leen wax ne ñoo ngi ci màggal gi moom wax dëgg lu si waay def rek Sëñ Tuubaa nga ko defal ndax dafa liggéeyal boromam ba suñ borom fayee ko lii ñu war ko sant la tey jii ñu ci def rek xeeb nañ ko ñu ngi fii nag ci kër Mame Thierno doon nekk di taxawal ndékki yi luñ ci mën rek ak luñ ci mënul lépp ñu ngi koy def pour bëgg nit ñi xeewal bu baax ba nga xam ne li Sëñ Tuubaa bëgg ci ñun dina ko am di ñaan nag suñ borom fekk lañu ko ay déwén yu bare ndax liñ ci def rek xeeb nañ ko Sëñ Tuubaa moom dafa liggéeyal boromam kon ñun amuñu leen lu dul luñ koy fayee lu dul lii roog liggéeyal ko ba xëy wàcc rek te am ngërëmam yàlla na ko suñ borom defal ñu fekk ay déwén yu bare bàkki Seex Xaadim. waaw mu mel ne yéen daal yéen a féete ci waañ wi sëriñ Mame Thierno mi nga xam ne mooy borom kër gi li ko war ci màggal gi lépp def na ko ndax gis nañ ne ba 18 safar premier safar teroo ba léegi amatul jënd yitte lu dut waajal li nga xam ne mooy bis bi ba yàlla dogal ñu agsi ci bis bi kon yéen ngeen nekk ci li nga xam ne mooy ndékki yi te ku ne xam ne ne teraanga yi màggal moom ma ngi tàmbalee ci ndékki ngeen nekk ci ndékki bu ngeen noppee wala jublu ci li nga xam ne mooy añ yeeg yëpp kon yéen daal am ngeen taxawaay bu mag a mag ngir bis bi moom lenn du ci am benn jafe-jafe bépp gan boo xam ne ñëw na fi rek dana xewlu bu baax a baax daal. waaw ñun loolu rek moo ñu fi indi ndax Mame Thierno moom lépp lu mu mën def na ko ci màggal gi pour ñu teral gan ñi teeru leen bañ mën a xewal bu baax ci xewali Sëñ Tuubaa yi ndax ñëpp xaj nañ ci loolu tax ba tey ji ñu ci ndékkali di defar bu ñu noppee ni dañuy jëm ca waañoo ca añ yaa ngi ngir lépp mën a matali ko ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ngir am ci ngërëmam di ñaan di sàkku ngërëmam Sëñ Tuubaa te ñaan yàlla mu defal ñu ko ci lu kawe suñ jot bàkki Seex Xaadim ñaanal Mame Thierno borom kër gi mu yàgg fi lool te wér yàgg a taxawu njaboot gi yàlla bàyyi ko fi suñ kanam ba lépp mu fekk ko bàkki Seex Xaadim. ok jërëjëf macha allah xam naa kon ñu jàll ci yeneen incha allah jërëjëf.